مخجلة كل مليك كان مناسيا وسوى المليك ما تواجه النصارى له لي بلا إله إلا الله Cheikh Ndiaye Fall ci xalaat bu ak jëf ci wala fii ci maam Cheikh Fall di ko ñaanal bu baax suñu borom bàyyi ko fi ay kilifa tàmbali Serigne Cheikh Ndiaye Fall ak mboolem ñu bokkal maam Cheikh Fall yëpp Serigne Mbacke Fall sous-préfet mi nga xam ne moo fi teewal état du Sénégal di santaat bu baax rek ci dikk yi ndax Serigne Touba lépp loo jug ngir moom rek loo ko yedd ak attan na ko ndax mbir ma toll noonu xasida gi ñu doon jàng léegi muy saana ilaahi di ñeenti bayit wala juróom ngir xam doole xasida Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xasida gi yor na daraja yi mboolem xeex bu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xeex ak mboolem xeex boo xam ne xare nañ ko ci lislaam ginnaaw Rasulullahi xasida gi yor na seen daraja kon mbirum Sëriñ Tuubaa kenn xamul nu mu toll ñu ngi sant Sëriñ Cheikh bu baax a baax nag ci li mu jëf ndax yàlla dogal na tey jii laa mos a teew ci immigration télévision wala rajo kon moo fi teewee rek jëm moom ak jëm maam moo tax di ko sant bu baax a baax nag ci postéefam ak taxawaayam ndax du kiimaan rek ndax bu melutoon nii lay jaaxal nit ñi ndax maam moo tax di maam si Aliou Fall maam moo tax ndax suñ Modou Moustapha ak waajur kon ñu ngi koy ñaan ci barke Serigne Touba yàlla na ko suñu borom gën a bàyyi fii mu yàggee liggéey Serigne Touba yàggee liggéey moom ndax képp koo xam ne yaakaar nga yàlla gëm Serigne Touba waroo seeral nit loo xam ne nekkul ci moom ndax adduna jël ko waaye li ñu koy seeral ñëpp xam ne dëggu na ci moom ndax seere si dikkiwul ci moom mboolem ñu ngi fi njaboot ñu jamonoonte ci njabootu Serigne Touba tàmbalee ko ci Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Khadir Serigne Saliou Serigne Soñ ba ci Cheikh Mamadou Mourtada ñëpp a ko seeral ba ci Cheikh Mamadou Bara ba ci Cheikh Sidi Moussa ñi seen diggante ñëpp xam nañ kon taxawaayam day loo xam ne da koo jëf waaye nag kii ma ni ma ko waxee léegi dafa topp tànki maamam rek
moo tax mu wàcc fii ma yéemaat ci mbirum Serigne Touba ndax Serigne Touba lépp loo xam ne def na ko rek ba adduna tukki day yokk loolu jëfe ma ndax maamu bii rek laa ci waxtaan ak kenn ci njabootu Serigne Touba gi boo desee ci guddi jot na ñu waxtaan ci gaaw bi nga xam ne ci la Serigne Touba bu dee dajeeg nit gisoo woolu na wax Cheikh Fall di ko sant di ko gërëm ci la ko nit ñi di gisee ci gisoo dimanche yi nit gisaatu ko ba yàlla woon ñu indi ko Touba ca talaata bi ci guddi kon Cheikh bi moom ak cër bi Serigne Touba kenn xamul lu toll ndax ne ko ak Cheikh Ibrahima Faty Mbacké waxoon rek ci bi nga xamee ne Serigne Touba ñibbi Serigne Touba ba mu dajale mboolem njabootu Serigne Touba bi rakk yi doom yi taalibe yi ak Cheikh si ku ci ne mu wax ak yow la mu war a waxee ba mu agsee ci moom dafa ne dana ko Ibra Fall waneelu yoon ndax Serigne Touba ko ba ko kenn xamul yaa ko ne ba ñëpp xam ko kon nag lëndëm bu gën a metti nga amoon ba gisagu Serigne Touba moo am ndax ku daa gis bu gisatu boobu lëndëm moo gën a metti kon waneelu yoon mu waneelu yoon tam ñëpp xam ko ci diggam ak Cheikh Modou Moustapha maamu Cheikh Modou Moustapha Fall di ko jàmbaare Serigne Abdou Ahad Mbacké danaa wax ne am xel Serigne Modou Moustapha laaj ñee wax fii li nga tax du wax fii waaye mu jàmbaare lool ginnaaw waajuram mu taxawal yoon wi jëf joo xam ne ba at day tukki kenn mënu ko weesu ci Cheikh Modou Moustapha ba ci Cheikh Modou Fadil Cheikh Modou Fadil bu ngeen demee ca marché Serigne Moussa Ka bi mu ko woy mi ngi cay leeral di ko wax ne daana yoonoo juróomi téeméeri nag Mbàkke di ko indi Tuubaa ci Cheikh Modou Fadil mbooloo ko addiyee ay millions te loolu yombut kon moom jàmbaar la joo xam ne képp koo xam ne mooy sama loo def rek ci lu baax tuuti na waaye nag suñu Cheikh wàccu yoon la ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal ci barke maam lii muy jëf ci Sëriñ Tuubaa di ko jëf ci yoon yi waxtu ne yàlla ko suñu borom di dimbali ak kàttan waxtu wu ne lu mu jëf rek ren jii boo liggéey mu jëf ko te loolu bi mooy am ndax fàggul nañ ko ko te wàccu yoon la foo ko fekkee rek da nga xam ne ci Sëriñ Tuubaa la kon nag ñu koy sant bu baax di ko gërëm di sant yéen ñu topp ci ginnaaw ndax man Baye Fall moom fu ma ko romb rek dama leen di ñëwee ndax ñëpp saa yu Baye Fall lañu waaye ñoom dañoo boolewul Sëriñ Tuubaa dara seen yaakaar képp génn Sëriñ Tuubaa kon loolu moom day loo xam ne moo gën a dalum xel ndax koo xam ne sa lépp nga bàyyi sa bëgg-bëgg sa jëf sa lépp jeexal ko Sëriñ Tuubaa loolu jooju jëf kenn amul jëf ju bopp kon fu ma leen séenee daal rawatina ci koor gi moom damay def jënd sax loolu ñu ñaan rek ci barke Sëriñ Tuubaa yaakaar di jëf bu baax suñu borom kàttanal leen ci defal leen xéewal bu yaatoo te ngeen yàgg ànd ak sëriñ bi topp ci ginnaaw mooy mu yàgg ànd ak ay kilifaam ngeen yàgg ànd liggéey Sëriñ Tuubaa te liggéey bi Sëriñ Tuubaa di ko nangu bu faaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.